mbokk yi salaamaaleykum noo ngi leen nuyu rawatina mbokki taalib yi yëpp leen jottali mbokkum taalib moo xam dafa gént gis sëñ Abdourahman rahimahullah wa radiya anhu mu wax ne da ko ne ajuma ji nu jëm de ku ci mën a jàng astaxfirullah bi xasida googu lim bu takku dana ko amal njëriñ lool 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 loolu nag dafa yéeme ndax bis boobu moo tolloog bis bi sëriñ bi wax ne nañ ci tàmbali bisi xasida yi mooy ndigal li loolu nag tase na lool kon nag jaadu nañu jot li ko taalibe yi ñu xame ko noonu xasida ak astaxfirullah alazim wa atuub ilayhi min dawahirin wa min uyub nga xam ne sëñ bi da cee wuutu jullit bi rawatina taalibe bi ni mu war a jéggaloo boroomam jéggalul ko nga xam ne boo ko waxee noonu ba àggal rek suñ borom jéggal la te juróom-ñaari yoon yi képp moo tolloog juróom-ñaari fukki junne yi nga wax astaxfirullah kon nag mu ngi noonu nañ koy labiré bokki taalibe bi yëpp